dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Excuse me de excuse me de nen ak coono am ngeen jàmm naka talax lax réew mi daaj lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji gëj naa woy de gëj naa woy de gitaar gi daa paadoon ko fi différé nii sax daa paadoon baas bee naa woon baas bi am ngeen jàmm kay naka talax lax réew mi daaj lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye astafurlah lay bay góori da ngeen fay ji faire pele nee naa leen lii du neen diggante Baye Sonko ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam ñaari jëmu kenn dañ leen a xonjom wuy liggéey nan ñooy dañ ñoo liggéey naka jekk ma ni lii dug neen waaye santaat yàlla sa borom ba lépp lu loxo def parce que yowmal xiyam loxo man na ko noqot indi ci weer pele am ngeen jàmm nee naa leen woy wax jun suukar la Baye Diomaye bébé la awul dara ay magetu ko bay nekk ci biir gouvernement bi ñu yaakaar ne buñ leen dugalee ci biir gouvernement bi dañuy doon ndey ci seex te te njaaxaanaay mbaa ñu doon jéegu puso wala ay jéegu mbaam àll ñoo ne ci biir gouvernement ay jéegu mbaam àll nokk ñoo fes yéen a ñëw diggante yi xanaa di dëddale maanaam di liggéeyaat liggéey nan Baye Sonko ak Baye Diomaye bébé la Baye Diomaye bébé la ayo nen na Diomaye feragul jub nen ay maire ak ay paayu ñàkk fayda ñëw dëddale koog réew mi dëddale koog Baye Sonko ba son yaakaar na la tas ci weer pele lii parce que yow mal xiyam xanaa Baye procureur yëgul ko ma ne xanaa Baye procureur yëgul lii Baye juge na la coono xanaa yëgoo lii waaye maire yi def nañ coalition di def li nga xamante ne moo di corruption de la NAFA maanaam corruption de la jeunesse lii nag mooy diggi corruption de la jeunesse ma ne ajek aas wala mi met aas la nee na coono ñoo ndox xam ñoom ñëpp ay defeyaan lañu ci faire pele Baye procureur wala ñooy lii mooy corruption de la NAFA ndax bu doon ab jeunesse la sax ñu mën ne Baye Diomaye fer na Baye Diomaye feragul Diomaye boy bébé la Diomaye bébé la dëddale nun koog Baye Sonko ay waay ku ni wala ana maama ni ci réew mi waxkati ruy làmmiñ yi TikTok bi ana dañ ñoo dëddale ana seetkat yu ngand yi ci réew mi ana ñi naan jàngoro ji waaye am boo diggee ma faj ko Baye Sonko rek Baye Diomaye dañoo feebar dañ leen a liggéey barke yow ma xam dañ leen liggéey barke yow mal xudoojin basar yee ay waay tay kur yee barke yow mal xam daal nokk ay kur barke yow mal xiyam day leer rek am ngeen jàmm dama gëj a woy moo tax ma ne tey foog ma woy dama ne Baye Ziz ma ne lii mooy dëgg corruption de la NAFA ci faire pele Baye Ziz wàllu ñooy maamoon yi ci réew mi rëy làmmiñ ba dee benn maamoon mën a faj ñaari junni jàngoro juróom-ñett lii nag ñaari jëmm kenn la maanaam ñaari nit lan dëddale ci faire pele def leen ni ngeen man wàcc leen ay kaamil ci réew mi ndax wax dëgg yàlla ay du yem ci bopp borom buy bopp borom wuyaay corruption de la NAFA lii mooy corruption de la jeunesse Baye Sonko lañ ko tëjee woon du corruption de la jeunesse lii mooy dëgg corruption de la jeunesse ci faire pele ay waay sar xolle leen yuuxu leen bu kenn daaru nag baat bee neex rek am ngeen jàmm talax laxi réew mi
dajji ji lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji dañ leen a dëddale gis ngeen démb kii jël na avion jaar yoonu Niodior kii jël avion jaar yoonu Touba Toul barke yow mal xiyam léegi ànd dun sax bu kii jaaree gauche kii jaar droite wuy dëddale nan ñooy dëddale nan ñu wuy ay dëddale nan ñu corruption de la jeunesse paa yaa ngi yàq booy bi ci fer pele am ngeen jàmm ma ne paay ñu ngi yàq booy bi ci fer pele wuy walooy bàyyi juge walooy lii mooy corruption de la nafa ci fer pele ndekete tayu ko parce que yow mal xiyam ndekete wuy ndekete tayu ko ok non dama gëj a woy baat bi laa tàng wala baat bi laa tàng man yëpp sama baat bi day nelaw maa ko woy en train de dormir je faire pelle excuse me nag baat bi laa doon tàngal rek dëgg yàlla am ngeen jàmm ok ñu bàyyi ci xel dégg nga ok attachez vos ceintures immédiatement mu xëpp leen li gën a fa ci cuukere xibaar yi ndem mën naa ne li gën a fa ci cuukere xibaar yi talax-lax jeeg dajji lay bay Bassirou Diomaye Dia safurla lay bay góor a dëggeen fay ji ci fer pele ñu ni moment bi ñu toll barke yow mal xuloojul basar am nañu jommi am nañu waaru de bëgg leen mbay ganu leen mbay joxu sil leen mbay sunu xol yi kenn du Khalifa mbay minti bi max naa kii daawul fay boobu la bokk de bàyyi mbay minti ak yi am bokkul foofu yow damay laaj rek man yaa yor a taarixa be yaa yor jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi diine je war nga ñoo wallu de barke yow man xaa war nga ñoo wallu moo ko yor waykat bay ko woyen de nee na ko yaa yor a taarixa be yaa yor jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi diine je mbay minti bi max naa woo ay waay diggal waykat ba la mu sàjj ay waay parce que yàlla na jàmm yàgg ci réew mi tey dama dugg sama kër maam ci waawan ci fer pele vraiment ma cœur est en train de faire la batration ci fer pele ñu ni li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi maanaam ndong ya ñu ni sama maam ja tasu leen wala balaa dëbbay kur yow ñu ni sama maam ja Serigne Mansour Sy Djamil almertum pele ñu ni moment bi ñu toll daa tiit est-ce que tiit na yooyu wax la rek maam nu mu ne moom sa maam nag du tiit nag moom man awma maam ju tiit de moo amuma day tooñ rek da leen xuuxal rek waaye maam bu nag wax dëgg yàlla yow tiitoo jamonoy Macky Sall ba tey ngay tiit nooy day tooñ rek am fekk noos la preuve ndax nee nañu Serigne Mansour Sy Djamil ci fer pelle yaa yor a taarixa be yaa yor jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi diine je mbay minti bi max na woo ay waay digal nu salba ay waay yow boo tiitee rek yow la neex man nga lépp yow boo tiitee rek yow la neex de bàyyi Mansour Sy Djamil yow boo tiitee rek yow la neex barke yow man xam lu la jaaxal bàyyi Mansour Sy Djamil yow ndax man dama xaw tiit politique musuma tiital waaye bi yoon politique tiital na waay déedéet waaye maam booy nag yow waroo tiit nag yow tiitoo jamonoy Macky talax-laxi bàyyi Macky ji fi la fekk ak dajjam ak la yëpp tiitoo lii du dara moom du dara lu loxo def loxo mën na koo dindi yow dooleel ñaan rek ñun xam nan la boo bëggee jàmm ci réew mi jàmm del si barke yow mal xiyam yal na jàmm yàgg mam booy jarul tiit dee xam ne yow jamonoy Macky talax-laxi jéeg daj yu la fekkoon fi ne taal ñuy produit grenade lacrymogène xeeñut ànd ak xeeñ damay laaj rek moo yow boo bëggee réew mu am jàmm de dama ne yaa yor a taarixa be yaa yor jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi diine je bay mbay minti bi max naa leer de waay defal xéwal rek ñun xam nan la de defal ñaan tiitoo dara man mi maa tiit
nii maa tiit dégg nga dañ ñoo as yi dañ ñoo xon barke yow ba xiyam excuse me de Mamboy defal ñaan rek yàlla baax na Mamboy wusifaal ñu ngir yàlla yow jàpp ci rek wusifaal ñu. ndax man dama xaw tiit politique musuma tiital waaye bi yoon politique tiital na ma. talal leen ñu mbalaat mi ci weer pele ay waa Tivaouane talal nañ leen loxo de waa Tivaouane waa Ndiassane waa Medina Baye jàpp leen ci rek talal leen ñu mbalaat waa Touba ngir yàlla wàcce leen ñu ay xasida nag wàcce ñuy kaamil waa Tivaouane def leen li ngeen man talal leen mbalaat mi oh ñaar ñi seen réew baaxu ci réew mi dara man fan sama biir bi day daw sax ma vendre en train de courir day leer rek ok ma tarax la xi dajji layi coroxe nag réew mi fi mu toll wax dëgg yàlla ca war awra laa xajul man réew mi moom fi mu toll nii man tàllu ma ko de day leer rek parce que li na wax dëgg yàlla offense la li offense de la influenceur la offense de la chroniqueur la wax dëgg yàlla parce que fi réew mi toll nag xibaar bu ne war nan ma koo jox ba mu des xibaaru ndee la moom ay awra wax dëgg yàlla jamono ji ñu toll tàllu ma ko man surtout yii ñuul na ñaaw na ma fëgg koŋ-koŋ ku moom yii xeeti ndeela ku ko moom ñu ne ma a salma ma ne ko góob mu ndeela lii du ndeelal salma duma ko laal ndeela du ndeelal salma di yéen moo leen a bàyyi ko wax ci bàyyi Sonko rek ngeen génne waaye nag ñu privé jàmbur ko ci dugg ñu dugg di sa kër moom ko fa dugg ma dugg sa kër loolu loolee cag di nag moo tax doo neex a défendre yow salma yow yow le motif may dégg yow Salma lan moo xew ci le motif bi ndeela li may dégg sax ndeela. Déjà cette histoire de vidéo c'était depuis 2020. Même bu doonoon 2040 tamit wax dëgg yàlla nag am na foo xam ne boo fa duggee gars yi génneel la yii taman yii du may neex sama jigéen nga nga lii ndeela lu ñuul lu ñaaw ñëpp naan sa ndeela wax dëgg yàlla neexuma man waaye déedéet waaye Salma am nga foo xamante yow da ngaa nekk ci yoon nag yoon boo xamante nit ki boo ci nekkee man fi ma bëgg a yegg te xaajaguma yegg foofu ay Oprah Winfrey fu ñu leen di séntu ay comment il s'appelle là le temps son nom va revenir. du revenir son nom du revenir maanaam boo bëggee dégg dëgg saa yaay Salma maanaam fi nga bëgg a yegg pour nga yegg fa nag foog nga tegg Baye Sonko ndax doomu tuur la. maanaam fi nga bëgg a yegg yow bu fekkee am nga yéene yegg fa teggi Baye Sonko ci vers pele ndax du nit loolay problème bi xam nga ndeela li ma gis ci internet bi ñu lay kole fu nañu kole fa ndeela ma naan ndeela li ndeelal kana ñu naan ma ndeelal Salma vraiment man neexuma man wax dëgg yàlla ndeela lu sa ndeela lu ñaaw na ñuul na dëgg yàlla moom neexuma moom te man coowal ndeela laa xajul suba gii day leer awalan la maanaam fi nga bëgg a jëm yaa ko xam yal na la fa yàlla yeggale mais pour nga arrivé foog nga teggi Baye Sonko noo maytu ko bàyyi ko du nit day leer rek ma tarax la xi dajji lay xanaa daa jënd mbubb mu bees yow dangay laa ma ne xanaa bàyyi Cheikh Yérim daa jënd mbubb mu bees ñu ne li gën a fëcc cuukeel xibaar yi maanaam ndong la cuukeel ya ñu ne sàcc si nga xamante ne ak wuyu si nga xamante ne ñoom bi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye astafurlaa bi Baye Gora Dégène Faye jëlee réew mi dañoo génn réew mi barke yow mal xiyam maanaam Baye Gora Dégène day dugg ñoom ñuy génn ñoom ñëpp yaakaaroon nañ ni pouvoir bi bu toogee barke yow mal xiyam ñoom ñëpp defoon nañ ni ci ŋaam la ñuy fanaan maanaam kaso ba tax ñoom ñëpp ñu daw génn réew mi waaye moment bi ñu toll Baye Bassirou xonjam yin ko xonjom xawma ci kusuk ngay kii daa man kii liggéey bi ko rek di tuunuk ngay damay laaj rek Baye Diomaye ne xel mi daak palanke Baye Diomaye ne mi ngi planète Mars maanaam bépp wëyi boo xamante ne dawoon na génn réew mi ndax ak luubal ak banditisme mi ngi am courage ak xelum ñëw ci réew mi bay toog ay plateau di ñu manipuler barke yow mal xiyam Baye Diomaye mi ngi planète Mars non yow nekkoo planète Terre yow yaa ngi 89e planète yow Baye Diomaye yow yi ñu ne Baye Cheikh Yérim mi dawoon dem France lay ñu day jàngi nee na mokkal na ci fer pelle dikk toog osé nee na ñun lay na wax dëgg yàlla sama maam de am na lu mu woyoon bam ne Jimi Mbay yaa gore dama ni ko lu tax mu ne ma méngali ay waxi dimbam waxi tayam laa xam ne daa gore te yow bu mu la dégloo rek wax dëgg yàlla ci fer pelle sénégalais yéenay àtte xoolal leen ma ba xam gore na. Diomaye xam nga ni Diomaye mosut a nekk candidat Sonko quand même. waaw loolu xam nga koy wax de. non amul ñu koy wax de l'histoire Diomaye mosut a Sonko bu pexeem sotti woon moom day nekk candidat Karim Wade nekk candidat ñu pousse élection
faut pas se leurrer xam nga aussi bu ñu nax nit ñi. pour 2 ans. Diomaye mosta nekk Sonko. am non parce que xam nga lu tax amuñu kenn ku mën a fédéré Pastef amul. ah bon. non man gisuma ko te parce que li may dama ko xam. ah bon. tey bu Ousmane Sonko nii. Birame Souleye kii nu mu tëddi. Bassirou Diomaye Faye la. te ñi informé ñëpp xam nañ ni mooy choix. c'est à vous de juger de barke du ma ci wax de dëgg yàlla man sama xol neexul du ma ci wax c'est à vous de juger voilà fen ba yàqu daal fen ba yàqu maanaam moom yaakaaroon na ne moom bu bàyyi Bassirou ñëwee ci pouvoir bi maanaam dañ koy toppee corruption de la massage maanaam dañ ci kaso bi lay dee mu ne yem dem France ñu bàyyi ba bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye burbati xel mi jaxasam xelum bàyyi Bassirou mi ba bàyyi Bassirou fi mu ne planète Mars lay dund bàyyi Bassirou mu ko gisee démb mu naa ma temps yi Sénégal day nekk ci guddi 29 jours soo ko ñëw bëccëg 29 jours laa ne ko yaa nga planète Mars plus parce que yow mal xëyam pourtant bàyyi Cheikh Yérim la de moo am osé am courage ñëw toog di ñu jox ay CA 5000 nii li nga wax lépp bari na nag waaye du ma ci jaar parce que say wax maanaam boo bëggee dégg-dëgg murul ta dàq bañ liggéey bi dee toj de barke yow mal xam liggéey taxaman daa leen a bàyyi leen neex nag liggéey bi yàlla bu ma ko jéem a toj mu xëpp sama kaw man liggéey bàyyi ba sur nag naka sa jàmm nag yee ilaha illallah man de lii ma ko doon jéem a toj waaye daa mel ni liggéey bi dafay rek ku ko jéem a toj sax liggéey bi jàpp la da ngay am ngeen bu dëgg toj ko la ilaha illallah kon nañ def ñaan rek yàlla baax na nañ def ñaan rek la ilaha illallah la science élevée man moom sama xam-xam foofu la keneen ku ma ëpp xam-xam na ci wasu làq ba xam waaw man sama xam-xam foofu la keneen ku ma ëpp xam-xam nga xam-xam na yoo xam ne fa ñu démarré fa lañ tàmbalee waaw fañ démarré fa lañ tàmbalee man affaire mystique daal dama ko ragal daal moom damay bañ bu digg bay Bassirou songu ma man bari léewu ma doole day leer yeeg waaye lii ma gis lii ma gis nii liggéey bii ma gis ñu def ko tuunu ñay guy dund maanaam ñay waa ngi dox liggéey bay Bassirou bay soog dëddale bay soog nga fi ne nii ñay lañ ko def ko soog ñay ma ngay doxe soxla ma nga na lekk mbopp day leer yeeg il est tellement froid sax man de je suis désolé daal vraiment je suis désolé mais ki mujjee wax Cheikh Yérim la dégg nga voilà coowal ndeela la ci réew mi nag mois bi man tàlluma ko moom Salma muñal rek yàlla baax na mais nag boo bañee ko dugg sa vie privée da ngay bañ a dugg ci vie privée jàmbur xam nga nag ku bañ ñu tudd sa yëf da ngay bàyyi yëfi jàmbur ndax yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca ba mu des suñu yëf nag ñun suñu yëf kenn du ko laal ñun ñooy ñuuse mais kenn doonu ñuus moom day leer rek corruption de la paix yi ci réew mi ak de la naafan yi ci réew mi nag war nañ cee wax day leer rek parce que Baye Bassirou moom lii ñu ko def moom arke ramal xiyam lii moom moo raw corruption de la jeunesse nen ne tuuti na yaay mimi yëpp yaay mimi na rek yaay mimi yow mën nañ ko waxtaane yow foo demoon yow Chine Inde wala ci liggéey am na doole de parce que yow ki la xool Baye Bassirou am na talent nag Baye Bassirou rek boppam bu tuut bii nii pour nga liggéey ko ba jàpp lii yow ko am talent la liggéey ki am talent yow ki la liggéeyal gëmul yàlla gëmul yeneen la ilaha illallah bu ma ko xoolee la ilaha illallah allahumma lak suntu ma ne ko ci kii de koorog dina te taxul mu tëj la ilaha illallah ñay waa ngi di lekk mbopp ma ñay la xaw ma man lii ban xeetu mala la sax damay laaj rek lii ban xeetu mala la yow je suis désolé vraiment je suis désolé li tax liggéey bi degré liggéey bi sax li tax mu gën a xaw a wàññeeku degré liggéey bi quoi li tax mu gën a xaw a wàññeeku mooy ndeela liñ publié démb moo daanaka moo yàq ci liggéey bi lu bare bare dina Baye Bassirou fan yi dina ñëw ndeela li ma gis ñu publié ko naan ndeelal Salma dese dafa leer nag parce que ndeela li moom xaw ndeelal kana Salma daa xeet te ndeela li daa ñuul léegi ndeela liñ publié fan yi moo tax daanaka daal liggéey bi mi ngi wàññeeku dangaru liggéey bi daal mi ngi wàcc ndax ndeela liñ publié démb baax na ci ku am beneen ndeela publié ndeela rek mën na ko daj na doon ndeelal opposant rek nag
day leer rek la chance élevée ma delluwaat samay répétition barke yow ba xam fan yi de bàyyi réew mi ne comme nun socc cuuraayu kaña rek bàyyi Basiroy bàyyi Basiroy jël na liggéey bi toj ak jàmm yàlla bu dara yàqu bàyyi Basiru yàlla bu diggante bu yàqu bàyyi Basiru kaay bàyyi Basiru ar joodo bàyyi Basiru gari moo fi bàyyi Basiru yàlla bu dara yàqu Ahmadu bàyyi Sonkoy ay waay yàlla bu dara yàqu gisoo xanaa Mbàkke démb xanaa El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba fala ne di jooy rek El Malick Ndiaye daa jooy démb ba yaakaar na jooy deret rek ñoom xanaa def na yow moom dëj damay laaj rek waa JPS bu Mbàkke da yaakaar démb dañoo am man dama yaakaar gittaat yi daa ko ci dee xanaa émotion la surprise maanaam lii ñuy dund nii parce que yow xalaatu ma ko woon de man yaakaaruma woon ne bis na ñëw ñuy dund lii ñuy dund parce que yow mal xiyam Baye Bassirou yaru ga Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaru ga noppi ga déggal Baye Sonko man li jaar ci diggante bii oh Mamadou wuy walooy Baye Bassirou sànku na parce que yow bay xam daan kii liñ ko liggéey ci tunu ngee lañ ko def te ñaawi kat déewut day dund buy dee Baye Bassirou di dem yóbbal xuloo jël basam gaaw leen wàcce kaamil saraxay laax yow la science élevée ak yow ma xam la science élevée man liggéey bi Baye Bassirou dama commencé jàpp sax maa ngi commencé 5 comme de liggéey Baye Bassirou mi may commencé jàpp nag am jàpp ma yéen a déglu may wax gisatuma yow am weer yee gisatuma de yàlla na jàmm yàgg li yéegi na fa ci cookele xibaar yi journaliste bu fi génn bu dul journaliste bu tëddee njaaxaanaay journaliste bu fi génn bu dul journaliste bu tëddee njaaxaanaay du leen wax nekkul dëgg day liixeet yeeg fii di réew mi toll de fi ne nii xibaar sax day leen ko sayt yéen ñiy déglu sax di leen maytu takk leneen ndomba ngir yàlla Baye Sonko daa dëgër bopp Baye Sonko takkut naanut moo tax man ci lay dee de man lépp lay def ay béjjën nag man ceddo man moom waaye man nag sax baaxu man moom ceddo la nag moo tax man je suis né comme ça waaw maa fi la may ba de naa man damaa bëgg politique jàll yooyu yëpp ma nekk sama yitey bopp daa nekk saa liggéey talax-laxi daj waaw xam nga kon nga pare daal voilà ba tax na képp kuy ndaw ci réew mi daal waaw di la xamal rek ni daal parfois day baax nga am noo def rek bu ci roq rek mbir la ak lépp am Fall ne woon na ndaw boo nekkee ci yoon da ngay tànku takk naan boo ilaa dan la yor cim kànde ndeysaan ngay mujj dem boobaa ay peel ba sénégalais yi concours maala daa xasuul ay waay bañ leen a defaru seet boo fi faatoo mun lay denc xolal ñiy gas kàmb gi dañuy jaay ku ne jaay sa morom maala dàq denc ab néew ñiy dóor ay peel di jaay ku ne jaay sa morom naa la maala dàq denc ab néew loolu dong lu góor mënal moroomu góoram dem leen defaru koo xam nga faatu gaa yi fee la ñuy taxaw ku ne ji jaay sa morom maala dàq peel di la dóor ay peel ba mu baax yàlla bu ko karole nag yàlla nañu yàlla musal ci yu bon yii la science élevée dina Moussa dina may mun a dina sàngal kan dina campement ngeexoo si su nañ jinne yi sax neen temps yi dañoo raar réew bi sama jinne yi nekkatuñ fi yow dina Moussa ma nga gaam bi jinne Moussa ne ma nga gaam bi man mi sax zéro protection di man waaye bu ngeen ma gisul fan yi maa ngi dem congé ba sama jinne yi ñëw dañoo voyagé dem nañ de la science élevée It is small people. God have mercy upon us. Oh my God. What did he do?
It is small people. God have mercy upon us. It is third India. It is third India. It is third India. It is third India. It is small people. God have mercy upon us. It is third India. It is third India.